mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar ak seen émission académie safar mooy émission boo xamante ni dañ ko fas yéene ànd ak yéen ci weeru safar bi incha allah rabbul alamin ñu xam ni adduna bi ku ci nekk ci ñun da nga am mission ñun dañoo am ay mission yoo xam ni moom lañ war a jouer suñu kilifa yu baax yi aussi dañoo amoon mission bu mag boo xam ni moom lañ doon jouer Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba doon tënk mission mu ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatahul gharra wa inni ahmad. tey loolu ñu bëgg a waxtaanee fii si Yeewu Leen parce que c'est un plateau d'information boo xamante ne baax na sénégalais yi ñuy seetaan tamit ñu ciy taataan ay information yu am solo ñuy wax ci wàllum leadership suñu invité tey moom mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Seck ni nga ko waxee sànq moom nag formateur en développement personnel ak leadership. maanaam dafa jot. ñu xam leen ni Serigne Touba. moom moo nekk rahma lil alamin moom moo mën a nekk solution ci àdduna bi yëpp nag. ci jamiil majal ci fànn yëpp laa wax. subhaanahu wa taala daf ñu wax ni inni jaailun fil ardi xalifa ñun ñëpp xalifa bi yàlla ci kaw suuf lañ dañu am rôle bu mag boo xam dañ koo war a jouer ñu jëloon thème boo xamante ni thème bu am solo la muy Serigne Touba comme njiit loo xamante ni dafa ñëw nekk rahmatan lil alamin. suñ borom bi mu bindee doomu aadama da koo jox rôle bu mag bu mu war a jouer rôle boobu bàyyiwu ko mu dem dafa am organisation bu mu def organisation bi mooy ay njiit tànn ci domaine bu ci nekk kan moo ko war a jiite moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam danaan iza kuntum salas fa amiru ahadakum même su ngeen nekkee ñetti nit tànn leen kenn ci yéen mu jiitu. feebar yooyu nga xam ne mooy suñu feebaru jamono bi ci njëkk ëpp ci doole mooy feebaru idéologie mooy al fikr xel yi ci boppam dañoo paan. yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax naan innama nnaas ka iblil mi'a laa takaadu tajid fiha raahila kon loolu liñ ci mën a dégg mooy dañu nit ñi dañoo mel ni maanaam gileem buy sëf téeméeri gileem maanaam mu ne dina jafe lool nga gis ci gileem boo xam ni dina mën a maanaam attan sa fi diisoo ñu ko jox. beneen bi nga xamante ni aussi ci capacité la bokk mooy analyse situation boo nekkee ci benn situation yow en tant que njiit ban décision nga war a jël ak bu fekkee aussi da ngaa dikk fekk dara nga war koo soppi nan nga koy soppee. Serigne Touba samay trésor mooy alquranul karim sama trésor mooy sunnas Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam samay trésor mooy makarimul axlaaq mooy ay teggin yu mat sëkk. man bi ma gëstoo ci wàllu leadership li ñu teg ci ay critères teg ko ci ay rôle à 100% benn boo ci jël Serigne Touba da koo matal à 100% amul benn bu mu ci bàyyi. doomu aadama yi nii lan mel li leen tuddee the belt distribution ak tawzi'ul jarasi mooy am na 1 à 2% ci doomu aadama yoo xamante ni suñ borom da leen a bind ñoom mënuñoo jiite. même suñu baree xam-xam même suñu amee lépp lu mu mënti doon du ñu mën a jiite ndax lan moo tax am na lu ñuy xool am na loo xamante ni tey mooy ay capacité ak compétence yi mën naa bañ a nekk ci ñoom. am na ci ñoo xam ni 1 à 2% yoo xam dañ ko judduwaale. ñooñu nag suñ dajeeg ñeneen ñi. ñooñu ñoo gën a yey ci loolu. boo jëlee ku mel ne Umar ibn Khattab. Aboubacar Siddiq. Ali Ousmane. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñooñu ak ku mel ni Khalid ibn Walid ñoom ñëpp ci leen bokkoon. bokk na ci mandarga yi nga xam ne mën nañ koo xàmmee njiit mooy njiit dafay muus pour nga xàmmee muusaay googu mën ngaa dellu ci ay question réponse mën ngaa dellu ci ay waxam ci ay bindam di nga xam ne Serigne Touba ku mat la woon ba tey suñu delluwaatee rek ci wax li nga xamante ni tey moom lañ taxawoon mooy xamle kan mooy njiit ñu ni woon mooy al qudra ala tahrik al atba nahwa al hadaf mooy capacité orienter l'équipe vers l'objectif. li ñu war a njëkk a xamle mooy kan mooy leadership du dara lu dul orienter l'équipe vers l'objectif mooy il faut nga am capacité boo xam ne da ngay mën a orienter équipe bi mais aussi équipe bi ngay orienter il faut nga am objectif kon ñett yi benn bu ci manqué matoo njiit. Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu njëkkee ñëw ci jamono li mu njëkk a def mooy dafa waajal mag ñi tabaxal ko lépp loo xam ni moom la bëggoon jumaay Touba ñoroon na ko lool jumaay Njaareem ñoroon na ko lool ak yeneeni jumaa. njiit ki il faut mu am vision xam fan la bëgg a jëm. xam fan la bëgg a jëm mais aussi il faut mu am plan bu leer boo xam ni tey il faut mu jëlee leen fii yóbbu leen fële. njiit bu ñëwee ci jamono fekk ay mbir yu baree bari yàqu da cee war a wut solution waaye warul jàmbat daa war a wut solution. dañ ni njiit lu mu gàtt war naa yor lu tolloog 70 compétences maanaam juróom-ñaar fukki compétences yoo xam ne ay mën-mën war naa nekk ci moom. njiit day nekk koo xamante ni dafay efficace ci dundam. ci léppam du yàq temps du def dara loo xamante si tey dafay indi ay mbóorant waaye njiit lan lay analyser njiit dafa war a analyser ñetti mbir tey dinañ ci faram-fàcce bu baax a baax bu njëkk bi mooy li ñu tuddee
analyse situation bu fekkee da ngaa nekk ci benn situation yow en tant que njiit décision bi ngay jël dafa war a dëppoog ak situation boobu nga xamante ni ci nga nekk décision bu nga xam ni boo ko jëlee rek day mën a indi jàmm. leader il faut mu mën a def lu ñu tuddee analyse ñetti mbir analyse personne analyse situation et analyse d'entreprise. analyse personne mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci yow ku ci nekk war ngaa xam ban type de personne la ak ban façon liggéey moom la war a def. tey moom defal nañu cours magistral bu am solo lu jëm ci wàllum leadership ak wàllum leadership ni ñu ko waxee Cheikh Ahmadou Bamba moom xam-xamam dafa màcc ci jëm ci wàllu wi. mu des beneen façon orientation bi nga xam ni mooy orientation bi gën a jafe mais aussi mooy orientation bi nga xam ni moom moo gën a tumurànk ci suñuy jamono ji mooy ay valeur al mabadi wal qiyam. mooy sëñ bi nekkoon na koo xamante ni ñëwul woon rek pour def kiraama mais dafa amoon benn plan bu leer aussi plan boobu mu jaarale ko ci mbir moo xamante ni ci jamono jii ñu toll mën na nekk solution ci àdduna. li ëpp solo ci njiit mooy xam-xam ngir yàlla waaye xam-xam boo xamante ni dañ koy jëfe man Serigne Touba aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal lan moo tax samay mbir yëpp dama ko jël teg ko ci loxoy subhanahu wa taala. nit ki noo mënti mel faaw nga gëm sa bopp gëm sa bopp même su fekkee subhanahu wa taala dalaa def nga doon koo xamante ni am nga compétence yi nga doon koo xamante ni am nga critères yi boo gëmul sa bopp loolu du la mën a jëriñ. xam-xam bu ànd ak jëf moom moo mën a indi résultats yi nga xam ne moom lañ soxla xam-xam bu ànd ak jëf moo mën a indi développement yàlla nañu ko yàlla may ñu dégg.